الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد خير خلق الله وعلى آله وصحبه غر الميامين. ñu fas yéene jublu ci liggéey bi suuratul kaafiruuna. léegi suñ commencé nag incha allah ngeen di xool nag taxawaay ni ñuy taxawee ak ni ñu koy liire ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax incha allah. bismillahi rrahmani rrahim. qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduuna wala antum dañ ci bàyyi xel bu baax diir bi aabiduuna maa a'budu dana xool xaraf wala ana aabidun maa abadtum wala antum aabiduuna maa a'budu lakum diinukum waliya diini. léegi nag suñ koy boole di leen ci bàyyi xel bu baax a baax sadda yi tamit jàngoon nañ ko ngeen ci bàyyi xel bu baax tamit ngeen ci bàyyi xel bu baax taxawaay. bismillahi rrahmani rrahim. qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun wala antum aabiduuna maa a'budu wala ana aabidun maa abadtum wala antum aabiduuna maa a'budu lakum diinukum waliya diin. sadaqallahu al-aziim. allahumma salli ala Muhammad.